ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides kilifteefu sëriñ Moustapha Mbàkke xalifa sëriñ Mbàkke Kajoor sëriñ Mame Balla Mbàkke xalif sëriñ Omar Mbàkke Gelongal sëriñ Mbàkke Gelongal xalif sëriñ Basiru Mbàkke Gelongal njabootug sëriñ Basiru Mbàkke Gelongal di leen yëgal gàmmu ga ñu baaxoo at mu jot te Daaru Minam Gelongal te bis ba nag ñu baaxoo ca fàttaliku ak a ñaanal sëriñ Basiru Mbàkke Gelongal te sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke joxoon ca ndigal sëriñ Mbàkke Gelongal ñu di ca defal ay ñaan sëriñ Basiru Mbàkke Gelongal àllarba ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru septembre 2023 bëccëgu fukki fan ak benn ci weeru gàmmo guddik fukki fan ak ñaar te Daaru Minam Gelongal bis bi nag ñi ngi koy yëgal askanu Mbàkke ak Mbusoobe ku sëtoo ca maam Mahram Mbàkke ñu sëtoo ci sëriñ Mbàkke Kajoor rawati njabootug sëriñ Omar Mbàkke Gelongal seex yi ak taalibe yi bokki jullit yi ak bokki taalibe yi dayri yi aju ci kër sëriñ Omar Mbàkke Gelongal ci réew mi ak bitim réew yendoo jàng alquranul karim ak xasida salaatu ala nabi 14h julli bernde guddi ga dañuy fanaane jàng alquranul karim xasida istighfar ak salaatu ala nabi ak i bernde ba ñu nodd fajar teewaayu jullit yi ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëlëre yi ak am ji jàmm yi dañuy gàmmo ngir yàlla ak yonentam ba féete kaw di tànnee fi ku ñu tànnoon ci ak mbaax da leen a raw te koy gàmmo ngir yàlla ak yonentam ñu fay ko yiw fajoog aajo texe ak barke ak cër bu ñëpp naw durus alquran xasida sikkar de mooy sunna ku bernde kafeeg me warga ak yàpp wàcc na la qualité fait la différence.